Big Johnson, the best in hip hop. Polyvalent ci game bi. Fancy jëlal lii. Fancy man la ñuy béggee man. Every time ñu ngi get samay sound. Ladies and gentlemen yi. Oh my man, lu ma leen mën a fay. Fancy yow gis naa ne ngeen ma bëggee. Lu ko raw noonu la leen soppe. Ndax gis nga la bëgg moom de jar naa daw ba dee. Big Johnson family bëgg moo waral li sama deuxième family Royal Gang ca njaga ñaaw yéen ak sama ginnaaw auditeur Ngoundiane FM di kat ak yéen FM man gis naa ne ngeen di sonne ci man waaye lii yëpp bëgg moo ko waral ña ngi xeex ngir man ñi di jooy ngir man xoolal waa Kuluk la ñu sonne ci man waa njaga ñaaw waa Ngoundiane Thiès gaay sama gaay yi marché central maa ngi leen di béggee Fancy man la ñuy béggee man every time ñoo ngi get samay sound ladies and gentlemen yi oh my man lu ma leen mën a fay Fancy yow da nga xifoon sama concert boobu ba léegi yaa ngi mel ni ko woor weer yow sa baat bi de wow ba mel ni xeer wante tey la sa rongoñ fer tey lay bégal père ak mère dem yow ba ci sœur ak frère gàcce ngalaama la leen di bàkkee jaaraama it la leen di santé ndax man gis naa ni ngeen ma jàppee depuis man mi ba may débuté kon nag man mi su ma góoree du ma leen man ma sa fàtte ndax lu ma am de xam na ni yéen la lu ma mën itam gëm na ni yéen la doole jëndee moom ndox la doole accès public bi la Fancy man la ñuy béggee man every time ñoo ngi get samay sound ladies and gentlemen yi oh my man lu ma leen mën a fay Big Johnson wala DJ Johnson espoir yàgg ngeen di sol ASC Raka ju tax ma taaju ASC Toubé ASC Georgi maa ngi béggee bolo defa sunu gox bu ma ànd ak yéen du ma tip du ma lox béggee guluk séeréer ak waa Gelor lu ma tir guluk wolof jàpp ba Fandoor bu la teen Njaasaan njaga ñaaw mbeewaan jën si rax ñëpp sama ginnaaw Fancy man la ñuy béggee man every time ñoo ngi get samay sound ladies and gentlemen yi oh my man lu ma leen mën a fay waaw Babs Big Johnson képp ku ko xam ne bon ci rap bu dëgër bi lañ ko xam mais tey gis nañu ma ñëw ci beneen mélodie ci beneen version loolu tey buñ ko gisee dinañ xam ne la situation oblige parce que man samay fans dañoo sonn ci man Babs vraiment man mën naa ne Sénégal maa fi gën a sonn ay fans depuis ba may commencé rap ba ni ma nekkee animateur à la rajo fans yi dañoo sonn ci man guddi ak bëccëg ñu ngi daw ci lu ma neex rawatina waa Big Johnson family mention spéciale au groupe Big Johnson family ñëpp maa ngi leen di bëggee ku lim nag da ngay juum man mënuma lim ñëpp mais vraiment kontaan naa ci yéen bu baax a baax man mënuma leen a fay dama leen di bàyyi ak yàlla na leen yàlla fay sama gars yëpp maa ngi leen di bëggee respect à vous big up à vous Big Johnson mu ngi leen di bëggee yéen ñëpp fans yi kon di leen wax lii première partie bi la woon deuxième partie bi dina ñëw waa le 19 juillet nag mooy sama jour anniversaire waaye jox naa lépp fans yi feete leen ko yéen a ko moom